ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi di safoo suñ seen bii di Wolof Français Academy tey nag dina leen indi lu am solo muy ay phrase yi ñu leen jox nag bu ngeen ko dee déglu ak di ko bind ak di ko répété bu yàggee di ngeen toll foo xamante ne seen i lu waay làkkati ci français di ngeen ko comprendre. balaa loolu nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonner et activer la cloche de notification pour ne pas rater aucune vidéo. Merci. Aujourd'hui c'est mon anniversaire. Tey sama anniversaire la. Aujourd'hui c'est mon anniversaire. Tey sama anniversaire la. Mon père m'a offert un nouveau vélo. Sama papa jëndal na ma vélo bu bees. Mon père m'a offert un nouveau vélo. Sama papa jëndal na ma vélo bu bees. Ma mère m'a offert un nouveau téléphone portable. Sama yaay jëndal na ma téléphone bu bees. Ma mère m'a offert un nouveau téléphone portable. Sama yaay jëndal na ma téléphone bu bees. Mes amis sont là. Samay xarit ñoo ngi nii. Mes amis sont là. Samay xarit ñoo ngi nii. Où sont Fatou et Moudou? Ana Fatou et Moudou? Où sont Fatou et Moudou? Ana Fatou et Moudou? Où se trouvent mes chaussures? Fan la samay dàll nekk? Où se trouvent mes chaussures? Fan la samay dàll nekk? Aujourd'hui il fait chaud. Tey dafa tàng. Aujourd'hui il fait chaud. Tey dafa tàng.